waaw salaamaaleykum man la dikkoon si di artiste comédienne. waa sama parcours nag ci théâtre yàgg naa ko def jaar naa fu nekk waaw maa ngi commencé depuis 2005 di def théâtre commencé jàppoo mujjee sant yàlla nekkoon ci loxoy Mame Moussé Ndiaye. waa scénariste bi nag sama tur la jël def ko ci film bi parce que dafa ma laaj noo tudd fekk maa ngi bés ma ne ko dikkoon laa tudd mu ne ma sa tur bi dafa africaine. waa par la suite toog nañ lu mat xanaa ay 3 ans xaw ma 2 ans boobu laa gëj a déggante ak moom ndeke moom film bi muy bind jël na sama tur dugal ko ci biir. waaw Tafa Sarr man ak moom à part film bi ay gaañ lañ dañuy kaf dañuy ree dañuy mbalagante mais man dama xaw a am kersa tuuti ci moom. waaw moom sax daf ma koy wax danaa ma yow dikkoon danga ma rus waaw dama xaw a am kersa ci moom mais à part film bi ma wax dëgg yàlla am nañ complicité parce que balaa ñuy jouer man ak moom dinañ toog waxtaan def atelier kaf reetaan bu ko defee bu ñu waree jouer day yomb ci ñun.